ministère de la Santé et de l'Action sociale. Jotner, résultat examen virologique, yima lendi wadjali, qui nienti temer ak juroom ñet fuk ak ñaari test yi ñu def. Fanwer ñoo ci positif. Manam ñaar fuk ak juroom ben yi ay contact lañu. Ñenti cas yi di ay cas communautaires yi ñu gisee fële ci Touba. Fuk ak ben ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bësu tey. Yeneen malade yi des ci hôpitaux yi ñu ngi am tan te benn cas grave amul ci suñu structure de santé yi. Ci bësu tey dalee ko ci cas bu njëkk bi Sénégal wëñi na ñeenti téeméer ak ñeenti fukk ak ñaari cas. Ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñett wër nañu